39 cadavres lañ gis ci benn camion foofu ca Grande-Bretagne salaam sama gars yi 39 corps lañu découvrir ci benn frigo foofu ca Grande-Bretagne d'après benn contrôle boo xamante ni si police britannique bi mu ngi koy def si lañu gis ni li nga xamante ni si mooy camion bi dafa doon transporter ay corps humains si lañ ko xool nag mais bi ñu gisee 39 yi dañoo wax ni 38 yi ay mag lañu kenn ki ak xale la isolé li nga xamante ne si moo ne camion bi pour wax ak chauffeur bi mais chauffeur bi moom nee na xamul woon lan moo nekk ci camion bi dañ ko jox rek ñu ko yóbbu ko mu yóbbu ko ñoom ñu conclure ne am na benn réseau boo xamante ne si dafay trafiquer lii di ay corps humains doon loo xamante ne si doy na waar d'après cette investigation nee nañu 39 yi 31 yi ay góor la 8 yi ñoom ñoo ci nekk jigéen mu doon lu doy waar mu doon loo xamante ne si kenn mësu koo gis kon am na réseau boo xamante ne si dañuy jàpp nit ñi di leen rey ba noppi di leen transporter di leen yóbbu feneen kenn xamul nag la leen ci jublu kenn xamul fan la jugee kenn xamul fan la leen doon yóbbu lii di enquête bi mi ngi wéyandi mais chauffeur bi moom ba léegi fi mu téye fi la téye nangul wax ne kon nañu gën a dolli li ñuy moytu ndaxte dëkk bi dafa doy waar trop trop ay fa mi ngi noonu sama gars yi